gis nga lu ci gën a am importance bu doon 100% les 80% carte d'identité la. léegi nag gis nga les jeunes yi mujjee am carte d'identité bi yëpp ci ginnaaw non inscrits sur les fichiers électoraux. boo Sénégal presque la majeure partie jeunes yi nga xam non seulement ñii police la ñu amee ñii dañoo réeral seen garaade bu ñu amaatee non inscrits lañ leen di bindal. keroog comme démb ni ma ko waxee loolu boo ko bëggee dindi c'est à partir du 6 avril bii di ñëw pour nga dindi ko nag tu auras besoin d'un certificat de résidence te gars yi ñuy commencé dugal galgal ci certificat de résidence ndax certificat de résidence bi da nga daan xëy déposer ko 8 heures à 13 heures nga récupérer ko léegi mi ngi commencé def 3 jours ci mairie yi ce qui veut dire que bu affaire yi tijjee dañ koy gën a yokku di ko mën nañ ko faa téye une semaine lépp pour galgal jeunes yi ñu bañ a dugg ci fichier yi man loolu laa leen di wax na gars yi yeewuwaat xoolaat. waaw mais man am na ma comprendre de jaa téye micro bi. waaw. mais lan moo tax ñu yóbbu certificat de résidence bi à la mairie. non parce que xam nga chef de quartier daf lay jox certificat de domicile bu la joxee certificat de domicile bu njëkk ba léegi am na sax les polices de proximité mais bu njëkk ba sa certificat de domicile moom nga daan yóbbu ak sa ak 250 francs timbre bi à la mairie. man fii à Mbao à la mairie laa ko doon wutee démb dégg naa ñu ne suñu police de proximité bi da nga fay dem te doo fay dara mais chef de quartier certificat de domicile la lay jox. c'est la mairie wala les polices de proximité ñoo lay jox résidence. et ce certificat de résidence boobu noonu nga soxla sur tout le processus gis nga ak irrégularité bu sa carte mën a am tu as besoin d'un certificat de domicile parce que mooy définir lieu bi ngay voter mooy définir fi nga dëkk. waaw mais man li ma comprendre mooy certificat de résidence kañ la mos a duré 24 heures. man daaw bu ma soxlaa certificat de résidence dama dem ma taxaw ñu signé ko. voilà bu dara xewul bëgguñoo sàcc bëgguñoo def dara dañ la koy teel a jox nga dem mais actuellement xam nañ ni jeunes yi dañoo pare pour dem voter ji dañoo pare pour dugg ci liste yi mais xam nañu la majeure partie des jeunes Ousmane Sonko la ñuy àndal moo tax dañ ciy lonk ay galgal moo tax ma ne patriotes yi nañu teel a dem parce que certificat de résidence c'est valable pendant 6 mois notion de résidence c'est valable pendant 6 mois ku ko am instant yi nii mën nga koo téye ba le 6 avril dina la jariñ di nga ko mën a utiliser. mais bu ñu xaaree ba affaire yi ñun ñëpp ñu jël en affluence di ko daw wuteendoo wallaay di nga dégg ku ne téye naa dañ maa téye sama certificat de résidence pendant une semaine. parce que gouvernement bi ñu nekkal loolu la moom ay galgal la xam ay sàcc la xam moom yëfu mag wi rek la xam à nous d'être intelligents à nous de savoir comment mener ce combat comment faire pour ne pas. donc loolu c'est préférable ñu def ci ay vidéo. voilà moo tax ma ne la il faut qu'on fait des lives spéciaux. ay vidéo comme ça vidéo yi mu circuler. voilà loolu moom man moom wax naa la loolu moom après yow xam naa la contacter expliquer la jox la ci ay détails yu leer tu en fais des vidéos on en fait des lives bu ñu ñëwee nga woo ma ñu toog waxtaanee ko gars yi gën ko dégg bu ñu passé suñu 14 15 16 bii dañu jublu ci loolu incha allah. Diarra merci beaucoup.